assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma baat mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla den ko dénk ragal yàlla mooy dénkaane ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi. suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi wax ci alquranul karim di jox nit ñi ay misaal. borom bi nee na wa laqad darabna linnaasi fi haasa alqurani min kulli masal. jox naa nit ñi ci alquran ji misaal mu nekk rek muy tax ñu xam ndax doomu aadama yi muy xamee ñaar la lu muy dégg ak lu muy gis. day mel ne nag li muy gis la gën a wóolu. da ngay dégg ñu naan weddi gis bokku ca te am mbir yoo xam ne mbiri maanaa la deesu ko gis. yooye nag la suñu borom tabaaraka wa taala di misaal jegeel la ko ci looy gis niroole la ko ak looy gis ba mel ne boo gisul mbir ma dëgg-dëgg it mën nga koo misaal ci li nga xam ne yaa ngi koy gis. bu dee mbir yi ñuy gis la moom suñu borom day wax ne xool leen xul unsuru ma sa fi samawati wal ard xool leen li nekk ci asamaan ak suuf yooyu moom yi ñuy gis la. asamaan seeg suuf seeg biddiw yeeg garab yeeg géej yeeg dex yi yépp da nga koy gis te lépp da ngay xam ne lii nit defaru ko suñu borom tabaaraka wa taala moo ko fi def. waaye nag yi muy wax ci ay melo yu baax wala safaanu mbaax te muy doon loo xam ne mënoo ko gis dala koy misaal ci loo xam ne loo mën a gis la. moo tax mu ne alam tara kayfa daraballaahu masalan. ndax gisoo ni suñu borom tabaaraka wa taala joxe misaal kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba. kàddu goo xam ne gu teey la gu sell la gu dëggu la dafay mel ne garab goo xam ne moom itam garab gu teey la gu baax la. garab gu teey gu baax lu muy mel mu ne asluha saabit cosaan la day sax ci suuf reen ya dëgër samp bu baax. wa faruha fi sama mu màgg peeru garab ga jëm kaw car ya jolli ba boo ko dandeelu sori sax di ko seen. waaye yemu cay day meññ tuuti ukulaha kulla xiinin bi isni rabbiha. jamono bu nekk itam day joxe meññet moo xam ne mu ñu mën a lekk la waxul samarataha ndax samar meññet mën nañ koo lekk mën nañ koo bañ a lekk mën naa neex mën naa wex waaye bu ne ukulaha nag aw ñamam loola moom lu ñuy lekk rek lay mën a doon kon lu lewet la lu baax lay doon jamono bu nekk bi isni rabbiha. kon garab day mel ne ñetti mbir ñoo ko toggale ñoo ko composé. reen ya nga xam ne moo koy téye ci biir suuf ak banqaas yi nga xam ne mooy tax ñu séen ko ci bitti ku bëgg a kerlu itam mën a kerlu ca ker ga ak meññetam mi nga xam ne nag moom la ñuy jëfandikoo te meññet ma moom mën a egg fu nekk. mu ne wa yadribullahu al amthala linnaas suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi jox nit ñi ay misaal ci loo xam ne dañ koy gis la allahum yatazakkaruun ngir ñu mën a fàttaliku mën a def liñ leen digal mën a bàyyi liñ leen tere. mu joxawaat misaal ne wa masalu kalimatin xabiisa misaalum kaddu goo xam ne kaddu gu baaxul la. kaddu weddi yàlla kaddu bokkaale ak yàlla kaddu naafiq wax ju ñaaw mu ne ka sajaratin xabiisa misaalam day mel ne garab goo xam ne moom it baaxul. garab goo xam ne sampuwul utussat min fawqil ard dañ ko déjjati ci kaw suuf sampuwut maa laha min qaraar amul ab saxukaay. ci ñetti aaya yi suñu boroom tabaraka wa taala joxe na ci ñaari misaal ci ñaari kaddu yoo xam ne da ko nuróoleeg ñaari garab. misaal mu njëkk bi mooy kalima tayyiba kaddu gu teey gu baax te mooy kàddug laa ilaha illa allah kalimatu tawxid
dafay mel ne garab goo xam ne day sax ci xolub ab jullit xolub ki gëm yàlla ci la garab gi sax fa ci xam-xam mu xam kàddu gi muy wax li muy tekki waaye wa'tiqaadan mu fas ko itam gëm li kàddu gi wax waaye nag lay soqi koo ca kàddu ga ci ay bànqaas muy ay wax yu baax yu muy wax ak jëf yu baax yu muy jëf ak jikko yu ñu gërëm yoo xam ne day nekk ci moom ak ay teggin yu rafet yooye nag day jolli jëm asamaan maanaam boo ko séenee rek wala sax boo ko déggee rek léeg-léeg sax doo ko mas a gis da nga koy dégg rek dégg ay melokaanam waaye rek da nga koy daal di bëgg da ngay daal di xemmem jëflante ak moom wala jege ko kon loolu di génn ci moom di jëm ci borom bi tabaraka wa taala ci ay jëf yu baax ak ay wax yu sell loo xam ne moom ci boppam moo ci njëkk a jariñu waaye keneen itam mën na cee jariñu da ciy jariñ ñeneen loolu mooy melokaanu kàddu tawxiid day feesal bakkan ak dëggu borom day dëggu day feesal ngëm yàlla waaye day dugg ci ab xol di ca jëf la nga xam ne moom la cay jëf ca cër ya borom bi ne kàddu googu ka sajaratin tayyiba dafa mel ne garab goo xam ne gu teey la gu baax la garab goo xam ne ay reenam lu sampe la lu sax la ci biir suuf waaye bànqaas ya lu jolli la ba nga xam ne sax day mel ne dafay bëgg a yàgg asamaan wa far'uha fi sama ngelaw lu mu bari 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 doole du ko mën a déjjati waaye fu mu toll aw yiwam dafay tasaaroo di jóge ci moom ay keram itam nekk ker yoo xam ne yu dëll la ku nekk ca suufam jege ko da ngay yëg ak féex lool da ngay yëg ak jariñu lool meññetam itam day teey jamono bu nekk nit ñi duñ ca doy la muy ay jikkoom yu rafet ak ay jëflanteem loolu mooy melokaanu jullit moom la borom bi tabaraka wa taala misaal ci garab googu am sax ñu wax ne mooy tàndarma ku ne xam ne ne meññet ma neex na lool waaye itam reen ya sampe na lool waaye borom bi moom garab la wax rek gépp garab goo xam ne moom reen ya dëgër na ker ga dëll na meññet ma neex na kooku mooy misaalu ab jullit reen ya moo tolloog pas-pas bi ni nga xamee ne reeni garab deesu ko gis pas-pasu nit ki itam kenn mënu koo gis mi ngi ci biir xolam waaye nag garab gi li ñu koy xamee mooy car yi mu génneeg banqaas yi ci ngay xool xob yi xool car yi ne lii de garabug nangam la kii de garabug mango la wala kii garabug déem la wala garabug nangam la jullit bi itam li mu fas mënoo koo gis waaye li muy wane ci bitti nag ci ay waxam ak ci jëfam ci ngay wane ah kii de xanaa ab jullit la kon aw melokaanu bitteem mooy wane la ca biir wa far'uha fi sama borom bi tabaraka wa taala nuróole ak garab googu nga xam ne ay reenam day sampe lool ci biir suuf ay banqaasam jolli lool ca kaw ba foo toll di ko seen nit ñi di kerlu ca ker ga waaye di jëfandiku ca meññat ma itam misaalum ñaareel mi mu ne kalima xabiisa kàddu goo xam ne kàddu gu baaxul la te mooy kàddu kéefër kàddug waxi bokkaale kàddug waxi naafiq kàddug wax yu ñaaw kàddug xaste kàddug yàq ay der kàddug jëw yooyu yépp nga xam ne du jariñ boroom waaye daf koy lor waaye képp koo dégg ci moom ba tuxal ko sax da nga cay loru képp koo xam ne nettali nga lam wax sax jëmmi wax ga rek yow da nga cee loruwaale képp ku dégg wax ja ñaawal na jëme ci yow ndaxte kàddu gu ñaaw la goo xam ne wenn yiw nekku ca kàddu gu ñu posé na la kàddu tooke la goo xam ne njariñ du ca de borom bi ne kàddu googu ka sajaratin xabiisa boo ko bëggee xam nu mu mel ci misaal moo xam ne da nga ciy teg sa bët day mel ne garab goo xam ne baaxut garab goo xam ne gu wexxat la garab goo xam ne amul ker garab goo xam ne ay dégg rek la yor utusat min fawqil ard te itam saxul ci biir suuf dafa tegee noonu rek maa laha min qaraar lu njëkk a ñëw rek daal di koy yóbbu amul reen yu ko téye ci biir suuf amul kattanuk mën a taxaw ci kanamu ngelaw yi ak càllmeer yi waaye ngelaw lu njëkk a ñëw rek wala leneen lu jóge feneen dal ci kawam rek dafay daal di màbb dafay daal di fàq moom garab googu buur daal di daanu ndax dëgërul woon teguwul woon ci fu dëgër
moom la borom bi wax ne wa man yushrik billah fa ka annama xarra min as-samaa fa taxtafahu tayru aw tahwi bihi riixu fi makanin saxiq ku bokkaaleeg yàlla jàppul fenn ndax ki jàpp wa man yakfur bi taaxut wa yu'min billah kooku faqad istamsaka bil urwatil wusqa faqad istamsaka bil urwatil wusqa koo xam ne weddi na taaxut wéetal yàlla kooku moom jàpp na fu dëgër wa man yuslim wajhahu illahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa téye na ci buum gu dëgër waaye ku bokkaaleeg yàlla nag wala mu weddi yàlla kooku jàppul dara dafa mel ne ku xawee asamaan di xalaw yi di ñëw fa ka annama xarra min as-sama fa taxtafahu tayru benn picc këf ko balaa yegsi mooy nit ñi nga xam ne ñoo koy détourné def ko surga di ko faje seeni soxla aw tahwi bihi riixu fi makanin saxiq wala boog mu daanu ngelaw li yóbbu ko te mooy bànneexam ci pax mu xóot moo xam ne dutu ca mën a génn noonu la borom bi tabaraka wa taala misaale sajara xabiisa boobu nga xam ne moo nuróog kaddu gi nga xam ne mooy kaddu weddi yàlla wala bokkaaleeg yàlla ab yéefar wala ab bokkaalekat wala ab naafiq te ñoom ñëpp seen résultat benn la mooy dañoo weddi yàlla ñooñu amuñu sax ci dundu àdduna bi seen mbir du sax ci dara fuñ toll dañuy wëlbatiku loo leen gis tey bu ëllëgee gis leen ci leneen ku mujj a woote rek te woote ba dëppoog seen bànneex kooka la ñuy àndal da ngay gis nit ñoo xam da nga naan ñii fuñ nekkoon woote bu bees bii ñu topp ñoom nekk ay magi jëmm nekk ay mukallaf léeg-léeg sax borom woote ba ñoom ñoo ko mag mën nañ ko sax a jur mel na ñoom dañuy doog a tàmbali fuñ nekkoon wuy si ko topp ko ci moom kon moo lay xam ne ñoom dañoo jàppul woon ci dara dañoo nekkul woon ci lu dëgër ndax koo xam ne yow mën nga koo jur wala yaa ko mag fuuf mu xëy di woote ay mbir yoo xam ne teguwul fenn même bu dee dëgg it yow fekk na yow xanaa jàppoon nga ci dëgg ba noppi bu xasee jàpp ci génn dëgg gu leer kay looy wuyuwaat ku woote ko ne nga wuy ji ko da nga wax man jàpp naa ci dara ba noppi waaye mel ne ku jàppul ci dara ku mujjee woote rek nga dem ànd ak moom loolu da nga ci moom nga gis ci jamono ji loola mooy li borom bi ne ujtussat min fawqil ard ujtussat dañ koo déjjati maa laha min qaraar saxul fenn lu mujjee ñëw rek loolaa koy yóbbaale lu dëppoog bàddee xam woot lu mel noonu nag ku ko mel sa lépp aw ay lay doon pas-pas ba baaxut xalaat ya baaxut jikko ya baaxut doxalin ya itam dara baaxut ci kon ñaari misaal yooyu borom bi tabaraka wa taala wane loolu ñi ngi koy gis bu baax soo bëggee xamub julli dëgg nu muy mel misaal ko ci garab gu baax gu reen ya dëgër nga xam ne lu ngelaw ak lu taw reen ya moom fam sampe ma nga fa samp rek asluha saabit waaye aw melokaane bi tam du ko nëbbu day fés foo tollu di ko séen xam ne kii ku baax la melokaan yu baax rek ngay gis ci moom waaye njariñam itam du dakk benn yoon même bu fi jóge woon faatu sax njariñ la day continuer ndax bari na meññet mu nuy jëfandikoo fii yoo xam ne garab ga egsiwul fii wala nun mësunu koo gis bari na yooyu jëfandikoo fii ay pomme ki orange ki yeneen yu demee noonu yoo xam ne gisagoo garab gi te meññet maa ngi ñëw tuuti ukulaha garab ga sax mën naa dem ba dee waaye meññet ma des fa meññet ma ñu koy jiwaat mu andiwaat yeneen garab yoo xam ne day continuer di dem li wolof fi naan lu jiwu wa jeexul jógu fa lu jiwu wa jeexul jógu fa loo xam ne garab ga nekkatu fa waaye jiwu wa fa garab ga bàyyi ba nga fa day continuer mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii mu fi bàyyi ak saxaaba yi lii ñu fi bàyyi seeni jëmm nekkatuñ fi waaye seeni meññet ba léegi mi ngi fi nit ñaa ngi koy jëriñ moom la borom bi ne tuuti ukulaha kulla xiin bi isni rabbiha jamono bu nekk day joxe meññetam borom bi nag ci mujj aay yi mu ne yusabbitu llahu allasina amanu bil xawli sabit gis nga ñee la leen manqué mooy sabaat ñooñuy di bàyyi lañ nekkoon di fekki lu bees ñooñu dañoo amul sabaat dañoo saxut lu mujj ñëw rek ñu dem ca loola ku mujj wax rek yóbbu leen borom bi nag ne ñi yàllay saxal nag yusabbit allasina amanu bil xawli sabit ñi yàllay saxal ci kaddu gi nga xam ne moom du toxu kalimatu laa ilaha illallah moom du toxu du soppiku ni mel rek la mel boo ci nekkee jërul ngay demaat feneen jàpp nga ba pare al urwatul wusqa tey nga ci buum gu dëgër jëratul ngay seeti ndax lan fi saama laha du reewañ ci ko du dagg kon jërul ngay seeti leen fil xayaati dunya wa fil axira koo xam ne jàpp nga ko nii ci àdduna sax ci kalimatu laa ilaha illallah ba faatu ci buñ la koy laaj ci biir bàmmeel itam noonu la suñu borom tabaraka wa taala di jàpp ndale nga mën koo tontu mu ne wa yudillu llahu zalimin wa yafalu llahu ma yasha ñi nga xam ne nag moom dañ doon tooñ seen bopp di bokkaale ak a weddi yàlla ak a toppi seeni bànneex ñooñu nag suñu borom dalee di bàyyi ñu sànku ndax yàlla kat lu ko soob lay def nasalullaha taala assabat ala alkalimati tayiba kalimati tawxid fi lxayaati walmamat wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullah
association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko